taalif ak jamono ku ne jaaxle ngir coronavirus ku ne toog këram ñu gisaat ku jóg di defub suwaare ca biir këram la mu tàmm bon fo ba nekk mag di foowaat xanaa dafa dul xalaat fa digam mbayam ñu ni woon bu kenn dajaloo ba noppi di bàyyi kuy dajaley nitam di defub suwaare ca ab ëttam dafa mel ni daa yëgagul li xew dafa mel ni moom dafa dul xalaat dafa mel ni daal dafa far gëlëm junni nit di dee ca Itaali ay junni nit di dee Amérique nga nekk ka di foo ka way danga noo ëlëm ba nga mënta dem ca jumaa ya ñaan la war nga toog bañ a wax ci mbas mi fi am xamal ni ku nekk jëfam at yi yàggatul fan yi guddatul te sa xëy mi jeex na bu yàgg kon te nga tuub te ñaan sa boroom ngërëm defaroon sa ndaw dafa gën ba nit ku la gis ni cey na nga xam ni àdduna jeex na daa ame ay woram su alal taxee ba nga bew di xew di ci def lu rëy sa boroom dalay mere soo jubee di nga daw meram talatun suwaare te fii nu toll talatun musique danga yeb ñi nekk ci réew mi dégg lu ma daay xalam di la wax ni lii nga fi nekke day lu nu metti lool nanu àndu tuub ku ne war na jéema defar xolam ñi la bàyyi ngay jàdd yoon de wax dëgg ñooñu tooñ ñi tëjoon juma yi te aaye woon dajaloo di am te jëleen juma yi te bàyyi nit ñi ñu julli ji namu nañ juma bu juma tëjee fa la nit ñi jëm nanu tëj te dem te nu ñaanitam li nu gis mu am na fi jug te yàlla nanu yàlla dool li ci ay mayam